siwon lu bon ndax yaakaar naa jublu siwon lu bon man tamit jublu ma siwon lu bon donc mu defal ma massage bu sama tànk rek maa ngi sol sama yére yëpp ñu toog ci salle maa ngi lii sama scénario parce que man damay joué film donc après noonu ñuy waxtaan mu jëg ci dama nañ dem si néeg bi après nag biñ demee si néeg ma ne ma naa simeeku pour mu pour waxuma sa simeeku daf ma doon simi nànk-nànk di ma maase noonu après foofu daal dama koy teg mais problème bi ma gën a metti mooy loo xamante ni man musuma ko dund moom laay dund ak moom saa yu ma fa demee dina ma katt ñaari yoon maa ñàkk. waa ji si boppam moo lay katt. waa ji si boppam xam nga te man dama ko rus daal man duma ko wax déedéet duma ko wax looy def na ma koy bàyyi rek. ah waa soxna si yow waa ji xalaat katt yee neex. waa neex na moom yàlla rek moo tax may wax mais man daal damaa jaaxle parce que instant bi ne wàllu laa fi wut si man xawma lan la te saa yu ma woowee ma dem. man xawma daf maa sëriñtu xawma daal mais am na daal benn nombre bu muy jox xooj ko si ndox su ma ñëwee ndox bi la may njëkk a jox. waaw dëgg la dëgg la dëgg la waaye mbaa jaawale koy bi ak ndomb du koy bi nga jaawale ak ndomb. déedéet ndomb dafa sew moom kooyam bi sewul dafa yëy comme kooy fas jaawale wu ma ko te man instant bii nii dama am problème parce que loolu may dund ak moom musuma ko dund ak góo ba pare maa ngi commencé man daal mënatuma daal man daal mënatuma nga xam man ñaa ñëw fii téléspectateur xawma auditeurs yi ñun ñu oot dimbale ma daal franchement. te waa ji tam xama woon ni waa ji am na seex waxoo ko seexam mbaa yu mel noonu. ok moom moo woote seexam parce que moom après dafa dëpp carte bi ma wax ni man maa koy yàq dina woo seexam pour boole maa ak moom donc après ma ne ko balaa ngay oote soo wee si seex bi man lay faral parce que su ma ko waxee dina xam fan la dëgg féete léegi bu ma woowee seexam bi carrément man la faral. waaw léegi yow ci gàttal daanaka yow bugg too waa ji kattal la. man bañuma mu kattal ma de mais kattkat yu bari yi daal laa mun parce que instant bi bu yàggee dina ma yàq dinaa yaatu. franchement man daal loolu moom. waaye lu lay yaata soxna si yow lu lay yaata xalaat waa ji moom lu mu yor yëfu nit la yor. sëñ bi yow xam nga ni góor day yàq jigéen katt bu bayee sa lëf li day yaatu loolu moom xam nga ko te man damaa amoon ay yokk bu ma amee.